toog leen kaa leen nga toog jàpp leen si toog leen Papa Bari Bari dama nga toog mbokk yi basa moom moo ci suuf rek mbokk yi yéen ñi seetaan yéen ñi nekk ci biir mbokk yi dañoo bëgg ngeen seetaan lii Sa Thiès Zarko mbokk yi vous nous suivez en direct sur la 2STV Zarko Zarko Sa Thiès yéen ñi toog leen presse bi dañuy filmé toog leen ngeen wax quoi toog leen nga filmé bu nekkal presse bi kaay nga liggéey loolu seen odes ak seen odes Moso waaw Moso amul micro Zarko Sa Thiès Sa Thiès Zarko non waaw mbokk yi le 22 juin ci arène nationale yaakaar naa ni combat lay doon boo xamante ne nii chef policier bi dina ñëw génne nit ñi léegi ñu bàyyi leen ñoom ñaar ñu waxtaan. yéen deux nii may la ngay seetaan sinon ñoom bu ñu taxawee yéen dañu taxaw soo day bëri defaru leen jógal noonu
mbokk yi seetaan la 2STV Zarko ak Sa Thiès ñoom ñaar mbokk yi ñoo di jàkkaarloo amal yar booy waxaana boo xam ne képp ku complexe ñoom ñaar ay kilifa ñoo lay seetaan di la dégg yow boo amee di wax yàlla ak man yow man maa tax ngay wax ndax biñ la daanee bi la sa moromu papa daanee nga dugg ci saako bi maa la génnee kon toogal nga ñëw dama ni ko toog nga ñëw sa moromu papa moo la daan yow moo tax nag maa lay daanal ba le 22 dama lay daan loolu si dara booy dama lay daan booy ñi nga àndal dañ lay tax booy waaw yow ñi nga àndal dañ lay tax voilà dama lay wax rek ñàkk yar moo tax fu ngeen dem ñu génnee leen ñàkk yar moo tax fu ngeen dem ñu génnee leen Lamine Gole exemple rek ay moromam toog muy saaga ba ñu génne ko ci biti am leen yar booy dama la am leen yar booy yaakaar naa ne Modou Mbaye am na solo Zarko àdduna lay seetaan Sénégal lay seetaan Modou Mbaye tu yow la ñuy déglu Fadam waaw mais Zarko mën naa la poser question